asalaamaaleykum nuyu na leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax et ñii dina topp suñu biir seen bi di Omzo TV officiel technologie wolof ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di wax ne rek yow mii dina seetaan bi day gën nga suñu vidéo nga abonné te nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ di manqué suñu yeneeni vidéo di la wax ngeen resté di ba la fin pour ngeen mën a xam astuce yi ñu leen di bëgg a expliquer dana ñëw ak yow si 3 astuces yu am solo si application bi muy application téléphone bi muy application téléphone fi ngay wooteeg yooyu am na astuce yu am njëriñ ñi xamante ne si ñu si bëri ñu ngi koy ignorer ñu ñëw ak yow expliquer la si astuce yooyu muy tolloo ko 3 astuces leen di ñëw pour bëgg a expliquer leen ko d'abord léegi dañuy jëkk a dem téléphone ñu dem expliquer leen léegi soo duggee sa téléphone nii nga ñëw fii si 3 tomes yi nii à droite soo si cliquer suñ première astuce dañuy dugg paramètre suñ duggee paramètre bu ñu duggee paramètre yaa ngi gis fii si kaw mu defal la alerte d'appel sonnerie suñ première astuce nag moo nekk nii muy alerte d'appel et sonnerie ñu cliquer si léegi boo ñëwee fii am na ay xamante ne si ne dafa dekk siw bu fekkante ne yow nag bëgg nga ko dégg activer sa téléphone fii ngay ñëw pour ñu activer si lu su mel ne vibration de la réponse maanaam boo sa téléphone doon sonné nga raccroché ko nii bala nga wuy rek day am benn vibration quoi mu def vibration na parfois man ngay raccroché sa téléphone sax te doo ko yëg wala sa loxoy laal ko nga raccroché ko te doo ko yëg fii tamit mooy bu xamante ne vibration à la réponse maanaam boo ko kiiyee rek automatiquement boo raccroché rek day def benn vibration ba tamit bu fekkente ne yow intéressé na nga kose ko puis tamit encore mu ñëwaat fii si deuxième bi mi vibration en fin d'appel moo nekk ni fii tamit boo doon wuy téléphone ba mu yàgg mu coupé wala nga coupé day def benn vibration na parfois tamit man nga wuy ba mu yàgg nga fàtte coupé wala dara option bi tamit da siy baax bu fekkee ne da nga kaa fàtte wala dara moom heure boo coupé rek day def benn vibration moo nekk nii fekkente bi intéressé na la nga activer en plus nga ñëwaat fii émettre une son de début d'appel bii tamit comme mook bi si kaw rek ñoo yem fii tamit boo ko activer heure boo raccroché rek boo day émettre benn son ngay doog a wuyu maanaam boo raccroché rek day émettre benn son ngay doog a mën a wuyu quoi en plus moom bu fekkente ne intéressé na rek nga activer ko bii tamit mu indi la fi émission d'une son lors chaque fin d'appel bii tamit boo coupé en plus moom it moo fin d'appel bi vibration de fin d'appel bi moo ñooyam tamit moom tamit boo ko activé heure boo wuyoo ba pare rek nga coupé day indi benn son quoi daf lay émettre benn son tamit mooy bu fekkente ne intéressé na rek nga activé ko voilà lii moo nekk suñu première astuce d'abord léegi dañuy génn ñu dem wala sunu deuxième astuce encore tamit dañuy ñëwaat fii rek ci téléphone ñu cliquer bu ñu cliquer yu ñëwaat ci 3 tomes yi à droite bu ñu ci 3 tomes yi à droite ñu cliquer paramètre bu ñu cliquer paramètre automatiquement dañuy ñëw fii ci kaw moo nekk suñu deuxième astuce mu def bloqué de numéro moo nekk nii ñoo ngi suñu deuxième astuce fii nag mooy fi ngay bloqué numéro yi maanaam fii ci kaw boo ko kosee mooy da ngay bloqué numéro appel inconnu ngay bloqué quoi fii nag mu defal la plus bi bu la neexee yow benn numéro bu xamante ne si ne kóoru nga ko wala dara te nga bëgg a bloqué boobaa fii ngay ñëw nga bind ko rek automatiquement nga bës flèche bi day daal di bloqué wu quoi numéro boobu boo ko bësee foofu day bloqué wu en plus tamit bu la neexee nga ñëw si restant yi muy si journal appel manqué yi wala appel restant yi yoo xamante ne si appel yi nga wuyu pare wala appel manqué yi fii tamit boo fi ñëwee nga cliqué fi da ngay mën a bloqué numéro yooyu yëpp da nga leen ne mën a bloqué ak numéro inconnu yëpp da nga koy mën a bloqué mooy appel yi ak appel restant yi par exemple bu la nit woowoon ni sànq en plus nga bëgg a bloqué boo ñëwee fii restant rek da lay yóbbu si journaux yi nga mën kaa bloqué c'est facile en plus fii tamit contact
maanaam nga dugg sa contact yëpp nga xool ban numéro nga bëgg a bloqué fii tamit mooy contact boo ñëwee fii rek nga cliquer fii dafa la yóbbu sa numéro yëpp sa contact yi ki nga bëgg a bloqué nga bloqué numéro voilà loolu moo nekk suñu deuxième astuce yaakaar naa leer na ñu def retourner at ñëwaat léegi day dem suñu troisième option astuce plutôt léegi ñu cliquer waat téléphone ni suñu cliquer téléphone naka la ñuy def day cliquer fii si trois tombes yi encore suñu cliquer si trois tombes yi fan lay ñëw ouvrir sur le clavier moo nekk nii ouvrir sur le clavier bi nag lan lay jëriñ maanaam boo xoolee fii nii ci clavier bi la nekk moo tax mu andil ñu saaru chiffre yi nii mu andil ñu chiffre yi nii boo bëggee si restant yi nga ñëw si restant yi fii mooy si appel yooyu appel manqué yooyu ak appel xamante wuy nga ba pare fii boo fi ñëwee mooy contact bi mais léegi ñun toujours dañuy bëgg rek automatiquement boo cliquer rek nga dugg suñ appel rek si téléphone bi rek mooy comme téléphone bi nii fi nga wootee rek juste rek boo duggee rek même boo génnaatul nga dugg rek dafa lay indi si clavier bi léegi ñu cliquer fii boo ñëwee fii nga ouvrir sur le clavier le téléphone ouvrir toujours ak clavier maanaam boo ko bàyyi woon ni si restant bi nii nga ñëw ni si restant bi nii nga génn léegi ñu duggaat automatiquement daf lay indi si clavier bi maanaam boo ko bàyyee nii si clavier bi boo duggaatee nii si clavier bi nga koy fekk par exemple ñu bàyyi ko nii si restant yi nii si appel yi appel manqué yooyu ñu bàyyi ko nii léegi ñu génn par exemple ñu effacé ko fii fermé ko nii léegi xam nga mel na duggutoon fa woon léegi ñëwaat dugg si téléphone automatiquement boo duggee rek directement si appel yi lay dem bu fekkoon ne da ngaa bari composé dara urgent wala dara boo duggee rek automatiquement day def direct si clavier bi si fi ni composé directement fi la lay indi boo ñëwaan si contact yi tamit c'est la même chose nga dugg si contact yi nii tamit nga génn nii par exemple ñu effacé ko nii mel na mosunoo dugg téléphone nii fi nga woote léegi ñu duggaat voilà gis nga directement tamit si clavier bi lay ñëw bu fekkonte ne da nga kaa def nii nag nga def ko nga dindi ko nii léegi ñu bàyyi restant dugg nii ñu génn léegi en plus ñu defaat nii effacé ko léegi ñëwaat dugg fii voilà gis nga si restant bi lay nekk moom toujours si restant bi lay nekk fekkante ne tamit si contact nga dugg tamit ñu génn nii dugg moom si contact lay nekk mais léegi yow bu fekkante ne nag lii du la neex nga bëgg rek toujours foo duggee rek da nga koy fekk si clavier bi loolu tamit moom lañ leen di wan nii si offrir de la clavier maanaam toujours boo duggee rek daf lay yemal si clavier mais bu fekkante ne da nga kaa bàyyi comme nii man nga am urgent wala dara pour bëgg a ñëw woote rek nga bàyyi woon ko si restant bi nii nga ñëw rek automatiquement du la indil clavier bi te boobu du gaaw da ngay boo taayee tapé fii moom du gaaw quoi léegi nag yow xamante ne si ne yaa bëgg loolu c'est facile dugg sa téléphone nii boo duggee sa téléphone dina la indil fii trois tomes nii à droite fii nga koy dindee mooy ouvrir sur le clavier automatiquement boo ko activer rek voilà automatiquement boo ko defee ouvrir le clavier rek nga def ni ci trois tomes yi nii voilà léegi heure boo génnee rek ci clavier bi lay ñëwaat par exemple nga génn nii effacé ko dugaat directement ci clavier bi lay dem quoi voilà foofu las koy activer voilà j'espère que ne gars yi astuce bi leer na loolu la leen indi leen seen biir canal Omzo TV officiel technologie en wolof di wax na rek yow mi dina seetaan bi dee gan nga suñ seen bi nga abonné te nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ di manqué suñu yeneen vidéo di la dig daje à la prochaine vidéo incha allah.